di leen ñaanal jàmm dimanche Sénégal war a football final coow li bëri na rawat na nag fi ñu koy jëmale suñu waxtaan tey mooy ñi nga xamante ne ñooy maanaam soi-disant marabu ay xaw ma na lañ koy wax sax voilà di wax naan Sénégal du jël lii Sénégal dina jël lii Sénégal ci loolu lañ bëgg waxtaan tey ak suñu gan yi nga xamante ne mooy Mamadou Lamine salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam Cheikh Ablaye ñu ngi siyaare bu baax a baax di bég bu baax ci invitation bi waaw dañuy xam nga yàlla dafa def ne daaw dañoo dem final ñu nag Algérie ñu ñàkk tamit ren tamit mu nekkaat compétition bu métti wax dëgg fi yàlla ñu nekkaat ci ba yàlla defaat tamit ñu demaat final ñu nag kii Égypte di ñaan yàlla nag yàlla may nu ndam wax dëgg fi yàlla parce que tamit bu ñëwee dinañu arrangé trop bëgg nañ ko mu nekk nag bu ñëwee yàlla nekk suñu jiglaay parce que 2002 demoon nañu ñu nag Cameroun ñàkk nañ 2019 ñu nag Algérie la même chose ñu ñàkk xëy na dafa nekk suñu jiglaay mais ñu nag Égypte moom dañuy ñaan yàlla rek bu final ba rek yàlla may nu ndam suñu mu gën a rafetee daal. amiin yaa rabbal aalamiin waaw ñu gis ne ci réseaux sociaux yi am na ñu génne di wane ñoom ñoo xam di wax naan Sénégal du jël ndam ay kàddu yoo xamante ne maanaam du kàddu yoo xamante yu teggi sax d'abord du jaxalloo ak 17 millions Sénégalais yi di wax yéen i kàddu yi jamono ji. waaw sëñ Ablaye xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni nit ñi dañoo baaxoo wax nit ñi dañoo baaxoo wax mais dama jàpp ne daal réew mi daal dama jàpp ne li ñu gën a soxla tey ginnaaw bi ñu yàlla dafee ñu dem final li ñu gën a soxla mooy que yàlla defal ñu continuer di ñaan di wàññi wax ji daal ñi nga xamante ne dañuy jabar ak yooyu noonu ñu ngir yàlla yonent bi rek nañ ñu dimbale rek ñu teel ñu seen wax yooyu daal ñu teel ñu seen wax yi waaw ñu teel ñu seen wax yi wax dëgg fi yàlla daal ñu ñaan waaw bàyyi wax ji daal bu ñu bàyyi wax ji daal amaana yàlla dina ci indi dina ci def sutura daal. est-ce que jotul sax autorité yi jël matukaay ci yu mel noonu am ku taxaw naan woy man maa liggéey équipe bi du jël ndam am ku naan woy waaw parce que dañu waroon def lii defuñu lii duñu gagné duñu ay quart de finale dañ def est-ce que ñooñu jotul sax nguur di jël matuwaay ci ñoom. ndax ay millions de Sénégal la ñuy stressé. waaw mais ñooñu moom sëñ Ablaye mooy li ma la wax rek dañoo nekk xam nga dëkk bi dafa bëri ay tappalekat bëri ay dóorkat ñoom si occasion yi lañuy jógaale di defaale naka suñu noonu di ut ay promotion ay yooyu noonu mais dama jàpp ne ku xam dëgg nit ñi ñoo lay fekk ci mais doo dem di fekki plateau yi di woo site yi ñu lay jël feeg naan la ay man maa mën ak yooyu noonu mais ngir yàlla ak yonent bi nañ ñu dimbale rek ñu may ñu daal ñun daal bu ñu jullee ñaan nga xam ne yàlla mi nga xamante ne mooy may ndam mu may ñu ndam waaw loolu daal laa xamante ne moom bu ñu ko defee amaana dina ñëw mais bu weesoo loolu moom ñii leneen luñ si doolu daal du ñu def lu ñu ba pare di si utaale bës pour man nit boo xamee da ngay bàyyi ba ñu woo la mais ay woo leen ma ay buñ ma woowee ñu naan maa yor 3 billets maa yor pour man yooyu yëpp ay tappale la waaw tappale bi daal moo bëri waaw te gars yi bañ leen a déglu ñu def fulla ak fayda jël si coupe bi Sénégal jëm kanam. looy lancé après le supporter yi ak Sénégalais yi dimanche incha allah. waaw dimanche daal incha allah rabbi daal mbedd yi na rafet. gars yi peinture comme ni ñu ko defee bii passé daal xam nga gars yi mobilisé wu xam nga jàpp ci ñaan yàlla daal coupe bi ñëw fii su ko defee mu nekk première fois dans l'histoire nga xamante ne kenn du ko fàtte daal incha allah loolu daal la ñuy ñaan. kon ñu ànd manko wuti ndam li. waaw doon benn bokk ndey bokk bàyyi xeex bi ak xuloo bi. waaw waajal coupe bi. waaw waajal coupe bi daal nañu boole xool yi juboo parce que ñu xam ne ndam li bu ñëwee du ndamu Macky Sall du ndamu nu mu tudd Sonko du ndamu Barthélémy Dias du ndamu kenn ndamu Sénégal maanaam nañu bàyyi naan di jiital nit ñi ba pare kii nañu jiital intérêt yi Sénégalais yi te bàyyi affaire kii bi naan kii moo ko jël ak kii moo def nii moo tombeek lii ak yooyu noonu yooyu daal pour man bu ñu ko bàyyee daal Sénégal dina jëm kanam daal ndax dafa jot yàlla nii maye nag yàlla nañ ko jox. waaw ñu ngi ñaan yàlla waaw yàlla may ñu ko daal mu nekk lu gën si ñun bu gënee si ñun daal la ñëw bu gënul si ñun nag yàlla xoolal ñu leneen loo xam ne moom moo gën si ñun waaw wax dëgg fi yàlla di gërëmaat nit ñi rek waaw di ñaanaat Sénégal yàlla def fi jàmm ñu boole xol yi juboo waaw Sénégal jëm kanam daal waaw bu ñu boolee xol yi daal yàlla gis naa ne daal yàlla dinañu jàppale daal. merci beaucoup ñu lay jaajëfal bu baax di la ñaanal jàmm salaam kon dégg ngeen ko nee na dimanche na mbedd yi yaa ngi rafet ñëpp ànd ñu booloo doon benn supporter suñu gaynde yi